منها اختلف، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وآية المحمدية. شيخ أحمد بن محمد التجاني، وعن خليفته ومظهر فيضته قطب الإرشاد وغوث العباد مولانا أبي إسحاق شيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تسمتر أكتوري مولومي أنك من يب سن بوك سن خريط ملاج إبراهيم السيس مغني تسموغت تيبتن سن بوك سن خريط شيخ تجاني بيري سيسة naka nonu ci sama ndeyjoor suñu mbokk ba tey ci yàlla suñu xarit Hadji Hadi Dawra, suñu mbokk suñu xarit Cheikh Tidiane Diosone ak Bilal bi nga xam ne moo amee jumaa yi bàyyi ba di fa nodd doon nañ bàyyi ak Michel Seigne Ali Diallo ak Alhaji Ousmane Seck ak suma waa kër ñi ma ci indiale Cheikh Ibrahim Serigne Aliou Hadji Abdoulaye ak mboolem ñi nga xam ne ñu nga nekk foofu ci kër ga ñu ci ëpp ak suñu mbokk suñu xarit Serigne Tayib Thiam, Baye Mahmoud Thiam, Assane Thiam, Baye Gane Thiam ak Baye Moxtar nga xam ne sëdd la ci Baye Niass, ci seen tur ñoom ñëpp daal maa ngi leen di nuyu. Yéen ñëpp kenn ku nekk ci sa tur ak sa jëm di jiital nag Serigne Omar Ka ci nuyo boobu moom danaa dellu siaat ci moom di nuyu itam suñu mbokk suñu xarit bu baax a baax suñu ministre muy Assane Diop li mu wax yar Cheikh seede ko léegi mën naa koo seede. Ñun bëgg nañ ko ngir ñaari yëf, bëgg nañ ko ngir ni mu buggee woon Imam Assane, waaye bëgg nañ ko itam ngir jikkoy boppam. Kon lépp lu mu wax xam nañ ko, ni mu ko waxee ni ko Cheikh seedee itam mën nañ ko seedee noonu. Di nuyu président Seck moo ko rakkam Mor Seck ñi nga xam ne ñoo waral suñ dikk fii tey ci Koungheul. Ñoo ko gaawal de mën naa mu yàlla bind na ko, waaye ñoom dañoo ko gaawal ndax ca Dakar lañ tasee xamante ba wax jaar suñu diggante ba ñëwee Koungheul bi juddoo ci. Fekk na muy loo xam ne itam suma xol sedd na ci ndax jëm Koungheul suma xol sedd na ci lool ndax xam naa Serigne Omar Ka mii nga xam ne mooy muqaddam bi di jubal taalibe yi fii wutu Baye. Ci loolu xam naa ko bu baax moom Serigne Omar mi muy nit ku baax ku sell, am na yu bëri yoo xam ne su ma ko soxlawaan rek moom laay óolu, mais Omar moom lu mu def rek am na ko jàpp. Loolu moo taxoon ma koy sant ci jamono boobu nga xam ne léeg-léeg sax du nekk mbir, waaye fu mën a nekk rek danaa ko nuyutu ba xam ko pour mu ñëw defal ma loolu ndax mbaax gi ma xam ci moom ak lijaaba boobu nga xam ne xam naa ko lu mu def ci loxoom rek mu am. Ba pare gannaaw gi suñ xamante maa ak moom mu jur ma xamante ak bàyyam, te ba may xamante ak bàyyam bàyyam wax na ma keroog ne ma tey jii maa ngi ci suba téeméeri at ak ñaari at. Nettali na ma lu bëri ci digganteem ak Sidi Ali, nettali na ma lu bëri itam ci digganteem ak Mawlana Cheikh Ibrahim, nettali na ma lu bëri ci digganteem ak Mawlana Alhaji Abdoulaye Niass ndax moom la njëkk xamante rek. Ñu nekk famille boo xam ne famille bu baax lañ, bu bugg bàyyi lañ. Xam nga gàmmoo dañ daan gàmmoo, dañuy wax gàmmoo waaye gàmmoo ay maanaa la am. Gàmmoo mbëggee ne yonent bi moo ko war a waral, waaye waxtu woo mbëggee nit koo xam ne mbëggee lem ci yonent bi kenn mënu koo natt rek sa mbëggee delloo na ci yonent bi. Maam Malaaji ñu ngi koy gërëm
waxna sànq ne bàyyi lañ boobu muy ku jar a bugg, bàyyi ku jar a bugg la, ku eyoo ju bëgg ko la. sonalu nit ñi ci dara. man waxtu nag damay wax ne bi mu fi nekkee sonalutoon kenn ci dara. lépp lu ko ni defal ci lu baax itam yaa ko def rek, waaye sonalut kenn ci dara. laaju kenn dara, li mu leen xamal ci yàlla yëpp laaju leen ci dara. mustawa nag bopp bi itam ci dara. nu may wax yi nga xam ne su ko waxut ñi taxee di mën nañoo nuur ci seen taxee di googu dana wax yenn wax pour musal ñooñu. moo tax danañ wax bëggeele yonent bi li muy jëriñ, suñ paree danañ dugg ci moom fi mu toll ci bëggeele yonent bi moom bay nga xam ne wax nañ ko ca Madina Munawwara. moom moo ko nett bi nee na ba mu nekkee Madina ci ajam gu njëkk 1937 dégg na baat mu ne ko yow ak Cheikh Ahmadou Bamba fi ngeen egg ci mbëggeeli yonent bi benn wali yu mas fa egg. te su fekkoon na duur nit ko mandu daf ko emale ci boppam ne yow ak benn wali kon du ko tudd, kon du ko def. waaye nag xam na ne jox nañu seen cër yi doo añ sa cër dara. moo tax mu tudd ko ni nga xamee noonu la amee. te loolu bala ngaa xam li koy dëggal mooy nga dem ci nazmam bi ñuy wax Ruhul Adab, nga xam ne ci ñaar fukki atam ak benn la ko bind rek moom bàyyi. ca muj ga mu ngi indi wax Cheikh Ahmadou Bamba ne mu ngi wax loo xam ne ku tedd moo ko waxoon bu yàgg di bëgg nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ku texe mu Cheikh Ahmadou. Cheikh Ahmadou moo waxoon ne der bu ñuul du tax nit ki ñàkk xel, du tax itam nit ki ñàkk dégg-dégg. bu leen kayef suñu wax yi loolu la ci jubloon. waaye itam mu ne ñaar fukki at ak benn la am loolu bu mu la nax ba doo xool suma tëri bi. ba muy wax loolu kat Cheikh Ahmadou Bamba bàyyi ma ngi dund te ragalut ko ci, kon nga xam ne dëgg rek la wax. te loolu mu wax bi mu amee ñaar fukki at ak benn ba mu demee ba am juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar itam ci hijra mu juróom-ñaar fukki juróom ci miladiya loolu la waxaat. kii muy wax Fafa Mbay mu dëkk ci Banjul danay ñëw Medina fi mu nekk lu bari. dafa ñëw nuy si bàyyi ci hôpital ba ci London. Imam Hassan ne bàyyi Fafa mii de dafa doon góor lool ci njàng ba fi mu doon jàngee fii moo ci jiitu. waaye nag anglais yi dañoo bañ ne duñ nangu nit ku ñuul di jiitu ci seen école yi xanaa ñu def ko mu topp ci ku jiitu. bàyyi na ko loolu yàgg na ci nit ku weex ne ko loolu nga gis ma wax ko ci suma woyo woo nga xam ne bi ma ko yooyu ñaar fukki at ak benn naa am lu mel nii a taxoon ma wax ko. wax Cheikh Ahmadou Bamba boobu ma indi foofu lu mel nii moo taxoon ma wax ko. ba ma ko imaam ne télé ma ne ko gis nga la mu waxoon ci ñaar fukki at ak benn ba mu amee juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar itam wéddiwu ci dara, loolu la waxaat rek. te nit mën ngaa bind sax dara bu wér ak yow ci at mi koy bind balaa fukki at sa xam-xam yokk nga ne la ma bindoon am na luñ ci war a defar. waaye moom la bindoon ba muy am ñaar fukki at ak benn itam amul lenn lu mu ci wàññaadoon lu mu ci defar ndax lépp wér na. kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass nga xam ne képp ku jàpp ci moom wér na ne yaa ngi jàpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ku ko bëgg itam wér na ne bëgg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg nga Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu. xam nga nett li waaye dafa wax ne lël la ci lël yàlla yi. lël mooy xare rek
xamne yalla daf ko yoni pour mu ñew dimbalé la ci li nga nek mu na netali lan la ci lan yalla yalla mëna jubalé xol bu ko nek jamm motax ñu netali yi nga xamne lu wër la te jaaré ci mom wala mu joggé ci mom ngir lan ñi ko bëggoon dañ ko gëna bëgg ñi ko xamutoon bu bëggoon ko man nañ ci am chance bëgg ko loolu lay jëri fale ci Nigeria xam nga wa Nigeria te buñ teb rek jëm ci Djibaay ni jëm ci Sénégal te ba jëm ci Sénégal tam fekkoon dañu teb tam ñëw sax ba jëm ci Sénégal ay sëriñ yu bari nekkoon lu tax ñu tànn ko mom te bañ ko xamee 37 ba léegi ñoom kenn mësta génn ci ñoom ne kii daf ñu doon wax ñu génn nañ ci ndax buuri kanu bi nga xam ne moo fa nekkoon jamono boobu dafa oo ñetti nit ku nekk mun a la dugal ma xalwa ñaanal ma yàlla ñett soxla yi naa nekk buuri kanu bi njëkk aji mag ndax mu ñu mos ñu aji ñu koy wax Abdoulaye Bayo moom mooy njëkk aji Makka di buur ci kanu moo tax fi mu ne boo ne alxaji rek ci kanu te tegoo ci suru moom moo ci jublu mu ne ñaanal leen ma ma nekk buur bi njëkk aji ñaanal leen ma itam suma génne àddina suma doom sën aussi nekk suma xalifa ci nguur gi ñaanal leen ma itam suma ajee ma taseeg ki nga xam ne moo utu Cheikh Tidiane ci jamono ji ñu nekk rek ma eesul ci moom ndax ñoom ay Tidiane la ñoon te li leen dugal ci Tidiane yee tout